toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لما نفعل والحمد لله مما فعل لنا الحمد لله الذي لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. mbokki Sénégal mbokki internet seen Référence TV ñu ngi leen di nuyu ci YouTube à travers le monde entier di leen jaar di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk muy fan yu màgg muy fan yu gàmm muy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziyaara jullit ñëpp di ziyaara Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour si ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér li mu sumb li mu naal ci tarixa bi ak liggéeyu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu yàlla mottali ko. dañu commencé ci alquran d'abord yàlla dafa wax wa iza balagha al atfalu minkum al hulma falyasta'dinu kama sta'dana alladina min qablihim kadhalika yubayyinu allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. ginnaaw bi suñu borom addu ci ndaw yàlla dafa addu ci ak ndaw ne xale bu juddoo waaye juróom moo ko war a téye moo ko war a yar moo ko war a jàngal moo ko war a yore moo ko war a wan jikko moo ko war a tarbiya. moo tax yonent bi ne képp ku judd da ngaa judd ci fitratul islam képp ku judd rek jullit la ku mën di judd liir bu mën di judd rek jullit la ak fu mu mën di bokk ku judd rek ci alastu bi rabbikum qaalu bala shahidina foofu nga bokk. waaye nag bu la ki lay yar ni mu mel noonu ngay mel. bu dee da ngaa judd nag ab yahud yar la yahud ngay doon bu dee juif moo la yar juif ngay doon bu dee ab jullit moo la yar jullit ngay doon bu dee chrétien moo la yar chrétien la lay ki lay cuub moo la mais kuy jugee ci yàlla rek ku set wecc nga doon jullit ga dañ la programme ci diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag problème bi mooy ki lay yar kan lay war a doon waaw. papier blanc ngay indi papier blanc tamit nga war a yóbbu bi nga juddoo yow xale bi papier blanc nga indi papier blanc nga war a yóbbu ñu defal la teraanga. boo yóbbul papier blanc nag dina am ay blanco yu fay aju waaw blanco. léegi nag yàlla wax ne xale bi bu juddoo ba am juróom ñaari at nañ ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nañ ko jàngal diine jàngal ko lislaamam di ko jàngal julli. moo tax mu ne bu amee juróom ñaari at sax nañ ko jàngal julli bu amee fukki at nañ koy duma ci julli ndànk dumaay yu safut pour mu miin julli. léegi nag loolu ci nga koy commencé entraîner ba muy am 18 ans yàlla àdduna wa iza balagha al atfalu minkum al hulum bu xale bi génte amee 18 ans fal yasta'zinu na ngeen ko woo ngeen diisoo ak boobu. loolu nag amul ci Afrique wala amul Sénégal boobu xale ba am 18 ans ci kër gi nga woo ko na ko kaay mu ñëw nga ne ko damaa bëgg léegi màgg nga yan projet nga am loo bëgg a def waaw da ngay diisoo ak moom wax xalaatam ci àddunaam nga xool li nga xam ne moom méngoo ak li mu bëgg nga orienté ko ci. loolu moo war a am loolu la sa yàlla santaane. léegi nag ñun tubaab bi tubaab bu gisee booy boo xale boo xam ne dafa mën a fubal léegi da koy orienté ci fubal. ñun da ngay gis xale bu mën a jàng nga xam ne kii dafa war a réussir ci l'islam nga sàggane ko ci rawatina ñun jullit ñi te duñu orienté tamit ndaw ñi ci jàngal teel leen a jàngal métier teel leen a responsabilité. parce que boo amee 18 ans rek li war sa papa ci diine daf laa war ba amee 18 ans tamit da ngaa war a fexe commencé am loo moom. dafa am benn nitu yàlla mu ne ndaw li ba amee juróom benn at day jàng ba muy am 14 ans bu amee 14 ans ba muy am 18 ans dafa war a jéem a xam-xammee bu amee 18 ans ba muy am 25 ans xam-xam bu wér la war a wut. bu amee 25 ans dafa war a jéem a am lu moom soxna ami njaboot am yu ci aju ba muy am 40 ans ba amee 40 ans ndaw lu nekk ba amee 40 ans da ngaa war a samp sa kër yor sa bopp yor say njaboot. waaw war naa fekk nga am programme ba tabax kër dëkk sa kër yor sa bopp parce que am nga mission bi ñu joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pouvoir pour mu leeral monde adduna bi. ku am 40 ans rek am nga mission bu toll noonu te sallallahu alayhi wa sallam li mu réussite ci àdduna yëpp ñu ngi ko jox mission bi
bi muy am à l'âge de 40 ans mi ngi réussir mission bi si 23 ans di coow li bëri 23 ans la diriger pouvoir bi ko yàlla jox mu jox doxal mission bi ci àdduna bi mu làmb àdduna yëpp mu wan nit ñi li ko yàlla yónni ba bi amee 23 ans muy 63 ans mu génn àdduna. moo tax doomu aadama dundam li ci xaj dafa bëri. moo tax yonent bi yàlla ne bu fal yasta'dinu na ngeen diisoo xale bi kama sta'dana alladina min qablihim comme ni nga xam ne yéen tamit noonu lañ leen yilifee woon diisoo ak ñoom teg leen ci ay code yu baax teg leen ci ay projet ba ngeen réussir. mu ne loolu nag la yàlla leerale aayaam yi bu dee yéen ñi nga xam ne da ngeen di déglu aaya yi am ngeen xel. kon yàlla njëkk naa àdduna xale bi bu amee 18 ans dañu war a diisoo ak moom dañu war a diisoo ak moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wan ma sa ndaw jeunesse su réew ma wan wax la sa ëllëgum réew lu muy mel. boo bëggee xam sa ëllëgum réew xoolal jeunesse bi bu dee jeunesse bi yëpp dañoo takku ñii di jàng métier ñii di jàng diine ñii di jàng xam-xam ñii nekk ci ay projet ñii di am projet d'évaluation demal ba nga xam ne ndaw yooyu yëpp buñ màggee rek da ngay xam ne ëllëg ñii buñ màggee mën nañoo tabaxum réew mu jag. bu dee nag ndaw yëpp dañuy fecc xaw ma nag Sénégal du fi am waaye bu dee ñoom ñëpp dañuy fecc làqut ci ay internet du tappale di bëreeke caaxaan nga xool jeunesse boobu daw uti loolu dem football dem uti ci li nga xam ne ay caaxaan ak li nga bëgg yàlla nu ko ci yonent bi nekku ci nee na ëllëg sa réew ni muy mel xam nga ko. moo tax jeunesse dañ koy préparer mag ñi dañu feeroon ci jeunesse. dégg naa Seydi El Hadji Malick wala muy Sëñ Touba ku la mësaana indil doom danaan la jàngalal ma ko boo demee ba am jàng mënul am nga yaral ma ko jàngalal ma ko yaral ma ko ñaar yëpp bu ci benn naree manqué nga yaral ma ko waaw. moo tax al ilmu bila adab xam-xam bu ànd ak teggin baaxul. boroom xam-xam bu ne dafa war a am ay teggin ànd ak yar. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dana addabani rabbi fa ahsana ta'dibi kenn moo ma yar mooy suñu borom te bi may yar dafa xool yar jikko yu gën yëpp mu def ko ci man. buñ paree mu wax ñu ñun julli ñëpp mu ne amul kado booy may sa doom kado bi ngay may sa doom te muy kado bi gën ci kado yi mooy nga yar ko yar bu rafet. gis nga xale bu yaru ci biir mbeddum Grand Dakar ñëpp xam ne kii ku yaru la kuñ jàngal la kuñ teg ci yoon la ñëppay doon ay baayam ñëppay doon ay yaayam ñëpp koy bëgg ndaw ñëpp koy bëgg. gis nga loo doon xale bu ñu la yaree teg la ci yoon mag sax da lay gis jox la ñaari loxo ndax yaru diine ndax yaru lislaam ndax jikko bi ñu def ci yoon. bu dee nag da nga doon xale boo xam ne xale buñ yarul la tey ñëpp lay moonu boo yéexee sax da nga gàtt fan. moo tax jeunesse bi maa ngeen dellu si ñu yaruwaat. yar nag mooy lépp loo xam ne yonent bi bëgg ko baaxul boo ci nekkee yaruwoo lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg na ko boo ci nekkee am nga yar mu gën a gàtt. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci alquran dane ma ataakum rasulu faxuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp lu leen rek yonent bi indil présenté leen ko jël leen ko lu baax lépp lu mu leen wax tere bàyyi leen ko lu bon la parce que yàlla bëgg ko te du dem ci yàlla. moo tax mag ñu baax ñi benn boroom xam-xam dane ndaw dafa war a ut xam-xam fi ziyaadil ilmu irgaamul ida wa jamaalul ilmi islaahul amal. boo amee xam-xam gu wér ci diine day toroxal say noon te xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu diine te xam-xamu diine boo ko amee nag li ci gën mooy rafetal jëf ji nga rafetal ko. moo tax boroom xam-xam ne inna lillahi ibadun futina talaqu dunya wa xaatul fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wa taxadu saalihul amali fiha sufiha. danga may laaj loolu mooy lan. mooy yàlla dafa am ay nit yu nekk ci kaw suuf yoo xam ne ay intellectuel lañ buñ gisee àdduna dañoo xam ne àdduna du fi sax ñu xool àdduna li nekk ci biir yëpp ñoo xam ne àdduna du fi sax ñu jël jëf yu baax yi def ko muy seen gaal yi nga xam ne moom la ñuy traversé àdduna pour dem ci seen borom. jëf yu baax moom nga mën a traversé àdduna pour dem ci sa borom. boo demee ci sa borom nga yóbbaale jëf yu baax yàlla xool la ba gis na yow ku baax nga ay jëf yu baax ngay ni mu defal la teraanga. yàlla teraanga dong la am ku dem ci kanam yàlla deful la teraanga yaa fa indi lu tax yàlla deful la teraanga.
teraanga dong la préparé ak jullit ñëpp. Sëriñ Tuuba mi ngi wax ci téeréem bi ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu magu réew mi la muy wax ak jeunesse bi ne leen yéen jeunesse bi yéen ñëpp laa leen di digal bu leen am benn soxla du dul jub ak noppale jub ba dama ci alquran zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin téere bii yàlla wàcc ñu nga xam ne mooy alquranul karim amul benn dut bi ci nekk ba tax ku ci wax la neen tamit yow la engagé waaye yàlla nee na téere bi amul benn dut ba pare téere bi hudan day jubal lil muttaqina ci képp ku ragal yàlla lil muttaqina moo tax ku nekk ci téere bi te ragal yàlla rek da nga nekk ci hudan fastaxilu yéen jeunesse bi na ngeen soxloo bil xifzi ci jàng ci wattu téere yi ci wattu xam-xam ci wattu lépp luy defar àdduna wat tilaawa ngeen nangu timit jàng wajtanibu na ngeen moytu majaalibu shaqaawa wajtanibu na ngeen moytu place yi ñuy bëree làmb yi wajtanibu na ngeen moytu football wajtanibu na ngeen moytu fecc wajtanibu na ngeen moytu fecc bi xew léegi suus wajtanibu na ngeen moytu caxagun wajtanibu na ngeen moytu lépp pari foot wajtanibu na ngeen moytu carte wajtanibu na ngeen moytu grand place bépp boo xam ne yàlla amu fa yonent bi am wax naa la yàlla moom teraanga la am képp ku ko indil teraanga mu teral la ku fexe ba booy ñëwee indiwoo teraanga yàlla nee na lu lay sonal yaa koy def sa bopp waaye du man yaa ko teg si bopp maanaam mi ne waaw yàlla lim préparé jul nit ñëpp la nit ñëpp teraanga la ku fexe ba ñëw yàlla teralu la yaa indi lu tax yaa ko xañ si bopp moo tax yàlla du wala taziru waziratun wizra ukhra yàlla nee na du ma tooñ te du ma jël tamit lool yow li nga def ci lu baax ma jël ko di ma ko jox man du ma ko def. sëriñ bu la wax dina la yóbbu aljanna ak ku mën di doon laaj ko boo demee fan laa lay fekk fii ci àdduna nga koy laajee dañ koy laaj porte ba mu lay fekk nu mel mu jox la caabi bi léegi bu la ko mënta jox bee ba nga xam ne day caaxaan ku la mënta génne 100 mètres bii koo xam ne ñu ngi la tëj 100 mètres bu bëggee jaar ci yow day négocier jaar ci président bu lànkee sax duñ la bàyyi waxuma laa foo xam ne yàlla dong moo fa am sañ-sañ nga xam ne al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm aujourd'hui man suñu borom maay fay bépp nit bu fi ñëw ak jinne lépp lu mu defoon dinaa ko fa fay te amul kenn ku may tooñ du ma xañ faal virgule du ma dollil taaxa ñang virgule. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.